kon Ahmed jërëjëf. Soda non jërë ngeen jëf kon. góor ci yéen kaay ñu xëy ndal ak observateur mi xëy dikk ni yéen kaay yu bari ci li ngeen di gis mu di lan étude boo xam ne waa scientifique ñoo ko def jëm ci wàllu blanchiment d'argent li mu mën a jur ne lorange ci réew bu Sénégal ak it ñi nga xamante ne ji feeñ na ci boobu la enquête observateur nañu li nga xam ne feeñal na ko daal mooy blanchiment d'argent lu ci ëpp fu mu gën a fare moo di ci wàllu bâtiment yi mu di kër yi ne 230 milliards yoo xamante ne ji Alioune magistrat bi di Alioune Ndiaye bokk scientifique def na ko nekk étude atum 2013 lii la feeñal ci xaalis boo xamante ne ji dañu ko blanchir Sud du Quotidien moom xëy ko ci xëtam mu njëkk loolee moom la fa amee mu di blanchiment de capitaux ci wàllu taax yi ci réewum Sénégal 230 milliards yoo xamante ne ji yéenekaay bi nee na jaaroo ci banque maanaam gars yi dañu koy setal xaalis bu salte la bu ñu paree dugal ko ci bâtiment yi banque gisu ko yëgu ko tiinu ko Sud Quotidien moom ma gis loolee populaire moom it xëy dellu si waat ci loolee nga xamante ne ji moo di étude bi waa scientifique def jëmee ci wooyu la wàll la enquête ba wax yéenekaay bi nañu bokk na ci 240 milliards yoo xamante ne ji blanchir nañu ko 231 ci bâtiment la dugg ca loolee 10 donc ñoom ñoo am ñoom lañu comme ñoom la ñu xam kon fan la ñu jaar yéenekaay bi dañoo ca Saly ak ca Mbour moom fa la yëf yi gën a doy waar leneen loolu it nekk na ci étude bi mu di benn dame boo xamante ne ji jëkkëram diplomate la dame bi da doon blanchir xaalis di ko jox jëkkër ji loolee lépp yéenekaay bi di populaire nañu feeñ na ci li nga xamante ne ji moom moo di enquête bi ni mu ko waxee sànq Mbour ak na yëf yi mel foofee le quotidien moom it noonu la fa dikkee dikk sax ci titre bu xaw a doy waar Pape nii la ko dikkee les Français Saly Mbour ci gàttal la mu bëgg wax moo di blanchiment d'argent ca diwaanu Mbour doomi France ya foofee ak ca Salek yooyu daal ci gàttal ñoo nga fay def lu dara jarul ci yëf yàq na mu demee nañu koy doxalee blanchiment d'argent ba tax seen xaalis di gën di yokk ak fa ñu koy jaar la siré kay dikk ak ñun ci méthode yi mi ngi ni ñi la ko journal bi faram fàccee benn wàllu immobilier yéen kay bi dellusiwaat na ci jabaru diplomate bi nga xam ne da doon blanchir xaalis di ko blanchiral jëkkëram ñu dem ci Le Soleil fekki fa njiitu réew mi Macky Sall moom la yéen kay bi xëyee tey ak conseil des ministres ba woon démb le chef de l'État li mu bëgg ci wàllu njàng mi lii la moo dañu respecté calendrier scolaire bi yamu ca ndax it sàkku na ci ñu def ay waxtaan sàkku na ci ñu ànd ak daal engagement yi ñu jëloon ngir doxal jàng mi it président Macky Sall nee na nañu góorgóorlu ci loolee ba mën ko matal wax njiitu réew mi Macky Sall la premier ministre am di Mohamed Boun Abdallah Dionne Walfadjri ci ay mbiram la xëy journal bi li mu gis mooy xottu kese la ndax bu fekkente ne def nañ ko premier ministre te dossier yu mag yi kenn du ko ci gis leen na ci ministre am li mu waroon def moom Boun Dionne ñooñee ñoo koy def yéen kaay bi gis ne daal Mohamed Boun Abdallah Dionne mi ngi perte pouvoir bi ndànk-ndànk perte pouvoir boobee Sud Quotidien gisu ko moom la mu gis mooy premier ministre boo xamante ne ji day agir dans la discrétion nii la ko yéenekaay bi gisee nee na communication premier ministre Mohamed Dionne l'arme de la discrétion yii fi daal boolewu ci coow li muy def da koy def ndànk-ndànk loolee gis-gisu Sud Quotidien la waa APR la leen di yot mooy li fi daloon waa parti socialiste daloon fi it ñi nga xamante ne ñooy waa PDS lii le direct info xëye mu di lan frustré yi ci seen biir ñi nga xam ne dañoo am lu leen metti ci parti bi tax ñu génnoon ñu ngi leen di waat benn ku ca nekk ñuy seet luñ la jox yéenekaay bi nañu bu ñu moytul nag li daloon waa PDS dal waa parti socialiste ñoo leen nar a dal ñoom ñu jógee fa dal ci sunu lamb mi xëy ñun ci défi yoo xam ne mi ngi xaar kii di Modou Lo mooy mbëru parcelle bi gone Rock énergie gi Modou xarañ Lo yéenekaay bi nañu am ne défi bu koy xaar défi bi lan la ñi nga xam ne mas dañu doon Balla Gaye ku ci mel ne Issa Pouye ku ci mel ne Eumeu Sène ku ci mel ne Bombardier ñooñu ne Modou Lo fexe leen a daan na nag Issa Pouye daan na Eumeu Sène mu des kon ki nga xamante ne ji moo di Bombardier ma dem ci observateur ak li mu xëy tey ci xatam mu njëkk ñoo ngi doon fàttaliku fan yi la ci ginnaaw xale bu jigéen bu ñu ne mbindaan la ca HLM Angle Mousse ñu daal di koy faat ba noppi siif ko xale bu jigéen baa ngi ne mi ngi wuyoo ci turu Bint Clarisse Mané observateur nekk li ñu histoire am nijaayam mi ngi xamle ne moom xale bu jigéen boobee ci xol la ñu ko jam police bay def enquête ba leneen lu mu feeñal mooy topp nañu daal tànki ki ko rey lu ca daw yaram nag Bint Clarisse Mané ñaar fukki at ak ñett la am ci lu yàggul woon dara sax waroon naa sëy loolee observateur moo ñu ko xëy xibaar Pape ma jeexale li ngeen di gis lii ci populaire la nekk yéenekaay bi nañu ma nga xewee ca Cheikh Iba ba ci Gundara kàmm la fa benn policier dugg di contrôler caga yo foofee am ci benn caga boo xam ne daf doon jàppante ak policier bi ba xotti tëneem mi ngi ci populaire Pape. xam naa ni xale bi rëy nga ay wax. lu xew. doo wax ay waxu xale. la nga ni premier ministre bi mu tudd. Mohamed Boun Abdallah Dionne. ok après bi nga ko waxaatee noo ko woowee. Boun Dionne. ouais. lu xew. waaw mais tey ngaa dem ba suba. jekkoon ay wax nga ma bëgg a indil. merci bonne journée mu nekkoon revue de presse bi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye dinañu àndandoo ak yow nag ci loolu.